l'Intérieur El Terminator maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay monsieur le ministre di sant yàlla yonent bi di sant Serigne Touba di sant Cheikh Abdoulaye di sant Serigne Saliou Mbacké sa Serigne ndax monsieur le ministre su dépendroon ci yow rek tey du ma taxaw fii di wax en tant que député mais yàlla dafa bëri doole monsieur le ministre vous êtes le Terminator boo bokkoon ci système bu ñuy wax téléfilm dama lay tuddee The Terminator yow monsieur le ministre yaay façon bi nga xamante ne yow tu es pratique pour éliminer des listes monsieur le ministre Wallu parti démocratique sénégalais 27 ans le président bi xeex gagné géré 12 ans nga ne parti démocratique sénégalais la Wallu warul am ay liste da nga koy bloqué système boobu doo ko xool boo tëddoon di guddi di nelaw ba bët set ñu ne la parti démocratique sénégalais warul bokk ci ay élection doo xalaat nga éliminer ma nga éliminer liste ba ñu daw ba lijjanti ba ñëwaat te pourtant nag man musuma gis loolu dans le fond des candidats comme Bougane Gueye Dany ils n'ont jamais participé dans des élections chaque jour rek éliminé chaque jour rek éliminé chaque jour rek éliminé système bi nañ ko xool lan mooy may nit ñi ñu mën a bokk ci li nga xamante ne moom mooy parrainage monsieur le ministre fichier électoral bi El Terminator fichier électoral bi rek ci laa gis man dans mon quartier nit ñëw ci élection di voté si ñëw taxaw yore carte d'identité rang ba egg ci bureau de vote bi ñu ne ko nekkoo ci liste bi loolu moo tere électeur bi voté du sénégalais pourtant système électoral bi le fichier électoral c'est de la triche bien huilée c'est vrai que yàlla moom dañuy wax diggante xàcc ak dóor yiw yàlla xañ na fa te atte yàlla moo dàq bu ne téeméeri junni yoon loolu moo waral dal gi ak muñ gi parce que xamoon naan daan daje mais quand même jàpp ay nit naan leen du ngeen voté te nga bind leen yow may leen carte d'identité jox leen ko ñu nekk ay électeurs par la simple raison que la personne ne figure pas sur une liste nga ne ko doo voté sa devoir de citoyen doo ko accomplir monsieur le ministre yow tam doo ko seet ko Tony seetal bii monsieur le ministre je me demande si c'est une haine ou c'est quoi mon frère mon fils Ousmane Diagne par la simple raison que dafa ne delloo leen ma sama téléphone parce que man maa lay wax fi mu commencé on l'avait préparé pour une personne pour mu porter ko plainte ma sukk sama ñaari tànk raam ni nit ki baal ko parce que xam naa ni am na lu nekk ci suuf mu bàyyi mais parce que tout simplement dafa ni gouverneur dafa ni procureur jox ma sama téléphone loolu ngeen ko jàppee du ay émoticône wax leen li xew mais bàyyi leen ko son père est malade sa mère est malade laissez Ousmane Diagne il n'a rien fait c'est une justesse à double vitesse au moment où on incarcère ces gens-là il y a des jeunes habilités à insulter matin midi soir pomeriggio sera insulter rek loolu nag nañ ci wax buñ buggee ñu juboo parce que affaire bi léegi nii la def balance la xam nga taasukat yi dañuy wax bii dana rëng bii na rëng léegi ñaari balance lañu kon nañuy doxal ni nga xamante ne noonu la ñu bëggee su ngeen buggee mu rafet rek mu rafet bu ngeen buggee mu ñaaw nag ñaaw na ba pare ñoo ngi koy waaj dégg nga monsieur le ministre man dama jàpp ni li nga xamante ne moom mooy la coalition Yewwi Wallu est un intelligent ça n'aurait pas dû passer mais yàllaa ko dogal parce que yàlla nag fa muy tabaxee bopp bu rëy yegg fa ba di ko yàq may féliciter ñëpp di leen remercier parce que fii ku ne am nga cursus ku nekk mën nañ laa waxal section coordination fédération ak foo bokk ak fuy sa militantisme ak benn carte ban carte nga jënd ci ñuy politique laa wax waa les gens là quand ils savent pas d'où tu viens amuloo carte parti bokkoo ci benn parti on t'amène ici tout simplement par le but d'insulter les gens ne t'écoutent même pas on passe monsieur le ministre ñun on a un cursus je suis présidente de section je représente quelque chose à la diaspora je suis revenu au Sénégal kàjj leen Pikine ñëw toogaat fii asalaamaaleykum. Chers collègues, nous donnons la parole à notre collègue Ahmed Youssef Benjeloun. Ibrahima Baba Sall se prépare.
je disais salaamaaleykum wa rahmatulah président ñu ngi lay nuyu di ñaan nga jël nuyoo bi nga wasaare ko ci mboolum député yi fi teew ci opposition la nekk comme ci majorité présidentielle di nuyu les membres du gouvernement ici présents monsieur Samba Sy notamment monsieur Samba Sy monsieur Mamadou Moustapha Ba ak suñu ganu bés yi ni nga xam ne mooy monsieur le ministre de l'intérieur ak son acolyte Birame Faye di leen dalal jàmm fii ci assemblée. damay tàmbale rek di leen féliciter gouvernement bi yëpp ci effort yu am solo yi ngeen xam ne yéen a ngi koy def pour préserver l'ordre public la sécurité et la paix ici au Sénégal ndax nag dëkk boo xam ne amul sécurité amul jàmm émergence du fa am développement du fa am investisseur du ñëw te touristes yi tamit dañ fiy daw moo tax ñoo ngi leen di encourager ci liggéey bu am solo ba ngeen nekk di def et vous aurez incha allahu rabbi notre appui ci liggéey bu am solo bii nii ngeen di def te yaakaar naa ne député yi nga xam ne ñoo ngi fii yëpp dinañ voter budget bi ndax nag ñun ñëpp jàmm lañ bëgg sécurité lañ bëgg ba tax na maa ngi leen ñaan ñoom ñëpp ñu voter budget bi au-delà des clivages partisans yooyu yëpp ngir Sénégal rek tax toujours monsieur le ministre pour wax ne maa ngi leen encouragé si seen liggéey bu am solo ba ngeen def il faut que ñu yégal leen yenn phénomènes yi nga xam ne yàgg nay xew te ñu koy seetlu fii nii ci Sénégal ba léegi muy vol à l'arraché te ñu koy faral di def di yëg ci ay scooter ci ay deux roues ñoo ngi lëmbee dëkk bi fépp ci Sénégal rawatina ci Dakar surtout nag Grand Yoff ak Sicap Foire bi nga xam ne ñoom chaque jour ñoo ngi vivre situation boobu noonu ba tax na ñoo ngi ñaan les deux roues monsieur le ministre dañ ko wax dëgg yàlla war nañ leen immatriculer pour action yooyu noonu ñu mën a appréhender ñëpp ñu koy def waaye tamit les caméras de surveillance ci les grandes artères tamit war nañ cee gën a góorgóorlu parce que nag suñu bëggee concurrence yenn dëkk yi nga xam ne dañ yëngatu ci tourisme suñu sécurité publique bi dañ ci ko war gën a renforcer tey Dubaï kenn du fa dem di xalaat problème ne dinañ këf sa mbir wala dinañ sàcc sa dara et aujourd'hui on a l'ambition d'accueillir au minimum 5 millions de touristes kon boog monsieur le ministre foofu ñoo ngi lay ñaan ngeen dimbale ñu ci sécurité pour éradiquer ce phénomène là et ngeen mettre en contribution les ASP yi nga xam ne dañ leen jëloon pour ñu renforcer une sécurité de proximité yi nañ leen def ci koñ yi nañ leen def ci quartier yi pour ñu jàppale suñu wàllu sécurité wala les ASP may waxaat ay doléances yoo xam ne waa Kaolack ñoo ma ko yóbbante bu ci njëkk nee nañ bëgg nañ ku yokk le nombre de commissariats d'arrondissement bu Kaolack nekkee Kaolack ba tey benn commissariat d'arrondissement la ñu am ak benn commissariat central